dama koy tag dama koy def borom tu non mo risi nga xam ko ma sa yak ay waxam def kuy wax ak mom dang ko wacc kuy wax ak mom daga xol la ngay wax ak mom am gëna ci personnalité dem ci personnalité kene ñu koy yobbu toba sax ci personnalité lañ koy yobbu kene ñu koy dekk ci lu ko ci personnalité lañ ko dekk ñepp xam la yëpp dekk yëpp blanqué ma yëpp ci dekk idaay faat ni parmi to xamni jambi nak ni ngeen rek ben la ta mare ba yaayam ni ngeen lepp jëlé wut yëpp kaddu bari bay bay ngeen dekk mu mat bu ko taxé bu yéne mat jaar am lu mbaa ba ci yow ñu ni def na li xox ñu ni def taxé di ko mo yalla nga yaak sax ta bari bu baax ci aw jaar na neen ñi jaar na neen ci la jaar ñu do tek ñent kess ñu jaar na neen do ñu ko jaara neen bu doon mu tek ma ci man jaamu bi nga xamni aw ma jot dama yenu sa di baara gi ni waye nak bo amé sang mu fonku la tek na ci place bu xewle ni la doon téléphone wo la xam sa ndaye mak sa baye bok ndaye baye jox la ciir ba nga am ci mom bis ma da lay jaral lu ne li ma tiané wo sori na ma nga Dakar du jaay li ma sama risk ma sa waye nak ben tiané rek tiané rek lañ wax mu xam ko nak dox ma ci bima am ci bis bi tiara ne na bu doyu mu doli ne na ngeen reer mu reess ak jamm kontan na xolam sedd na fa jamm amew fa ba aduma gaaw la gis noko ci xujja sama dom ji wëllu dombo waye cheikh mi dafa xamni deretam la jël ndax papa ngey ta bëggee ko jur njuma jawa ko jur waye cheikh it ay mako jur kumbalaw be mo jur ay ñu dogo genn genn mu jël alalam waye ruslo tubarkal ma sha Allah sama ni jaay cheikh jom ma xari da na ma wax nday a wax man ko amuni ma yow lañ tuddé sama ya awal nday man ko amuni ma lo bëgg jox lo bëgg la ndax sa mam bi rek ba moma jangal nga war lolou du tay dembe papa ngey nak denc tiani ñuy ñaari xarinde ku bi toge añ bi tok rek tiani nek ko nak lu xudde am na ko santa tiari ndax tiani da ni papa ngey da ko nek barke cheikhul khadim da ko nek dama ni sa mam mor ndjay samb bisu magal la jël tiani ni ko papa gi mi la la jox ni jeex papa gi ni ko laaj mo le deureum te tiani musu ko ni do dem te joxo ma jël kon da ko nek koy dab da lay nek loolu ko yalla fayu xujje cheikh ma ndaw me denc ko yeureum ko yir yor ko tiir xam ko jaay kan waye dañ ñu ko jëlal ñay soxla xari ngoo dem maam ganna biran job dama ni ma jëkkat matu far bis dik nga téral waye gaynde du jur xar de kenn du doon mbokk jaamur ko gis mbokk